salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp fii ci Banlieue Production ni ñu koy defee saa su ne nag facette bu nekk ak fu ñu neex foofu la ñuy génne tey nag dañoo am gan gu mat gan goo xamante ne bii comme ni ma koy waxee femmes yi laay waxal les femmes xaw ma divorce xaw ma femme mariée xaw ma femme célibataire yéen ñëpp daal en tout cas may leen ñu nopp ngeen gis suñu jigéen bu ñaawul bii di suñu xarit di suñu dëkkandoo di suñu jigéen doon desewu Kossy Sam Couture nga xam ne bépp yëre bu rafet rek boo ko soxlaa wala lépp luy sancal jigéen rek boo ko soxlaa daagul ba technopole fi ñuy foofu xale yi di foowee rek boo fa taxawee place bi dàqa ñëw ci Sénégal di nga leen fekk foofu muy Mati di taalibe bi Baye Niass bu mag bi maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di la wax nga nuyu ñu lay seetaan. maa ngi delloo nuyu bu wér Modou Gueye jàmm ñu jàmm na nga def yaa ngi ci jàmm ñi ngi seetaan tamit ñu ngi leen nuyu bu baax a baax man la Ndeye Mati Sall maa ngi dëkk Pikine nekk technopole Flam Place sama liggéey nag muy tailleur moom laa xam moom laay def depuis des années mi ngi noonu ñu ngi leen nuyu bu baax a baax surtout les femmes. aja kon femmes yi jox leen ñu nopp ak yéen góor yi nga xam ne da ngeen nar a am jom waxuma góor yu ñàkk jom yi de comme genre Billy ak ñeneen ñi mais góor yi nga xam ne dañoo fas yéene am jom moom nañ ñu seetaan Mati tey fi ñuy commencé suñu waxtaan mooy comme ni ma ko waxee sànq jamono ji passé nii Sénégal coow yu bëri woon naka jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy nekk ci biir kër li ñuy dundee dafay metti des fois ba muy àgg sax ci ñu leen di dóor wala ñu leen di def leneen ba moor sax di ci am naka ngeen di dundee loolu en tant que jigéen ak naka nga ko gisee. ah Modou nag lu ma si jóge mooy rus xanaa rus parce que nit bu bàyyi seen kër dem ci beneen kër ña nga xam ne ci ñoom la dem ñoom ñoo ko war a suturaal parce que nit bu bàyyee kër nag dem ci beneen kër rek ña nga fekk ji ñoom ñoo war a nekk sa lépp ñoo la war a suturaal rawatina nag yàlla boole laa nit moo tax nit bu la yàlla booleeg moom wasi sa àq rek parce que àdduna dafa gudd tànk mais naka lañ lay booleeg jigéen nga war kaa suturaal war kaa yore war ko yiir nga war a nekk kilifaam nga war a nekk yow wéeruwaayam ba dem ba ci violence di am rawatina ñuy dóor loolu doyut nag ñu indi ci yoo xamante ni mooy loolu ba ci ay wuññante sutura di am loolu dafa ñaaw Moodu ñu wax dafa ñaaw ñu ñàkkaaw dafa ñaaw sama mbokk jigéen ñi yéen laay waxal ku ci nekk ci la nga nekk boo gisul sa bopp demal nga wóori leneen yàlla am na beneen ndawal boo xamante ni wallaay du yàpp du jën ndawal yi bari nañ de mais boo ko taxawalee foofu rek na foofu rek la wallahi yaa ngi nit doo limité sa wërsëg bu dul fii rek nekk feneen jigéen ñi laay wax lépp loo xamante ni yaa ngi koy dund mi violence bàyyi ko fa nga dem si leneen yàlla am na beneen ndawal bu dul yàpp ak gën kese. am na des fois comme ci biir néegu sëy ni ma ko waxee noonu da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy dem sëy ci kër mais dañuy mujj mel ne bon bi nga xam ne ay sëru ku góor ki ay yaayu ku góor ki tantam bàjjanam lépp dañ koy jël wéer ko te xam ne torture bi muy dund sax complicité wu ak waa kër gi da ciy am te ku jigéen ki day sonn te am na ñoo xam ne duñ ko mën a wax. loolu moom dëgg la moom bëri na fi tamit Modou Sénégal léegi xam nga la mooy problème bi benn nit moo lay takk mais famille yëpp ngay sëyal te problème bi tamit lenn mu ci buñ la takkee nga ne uti appartement lan la ñuy wax naruta sëy moo tax mën a uti appartement malgré appartement boobu moom moo lay arrangé ci benn côté maa ngi ñëw tamit ci appartement bi tamit boo fa dund tamit ak sa jëkkër dafa doy waar ñaari côté yëpp am danger boo dëkkee ci kër gu mag gi chaque jour yaa ngi gis lu lay ñu lay finnaaw chaque jour yaa ngi dund lu la naqari te mënoo koo wax mënoo koo jooy mënoo ko def fenn parce que yow yaa sëy si appartement tamit nga dem fa ak sa jëkkër beneen coono encore parce que nit bu amul ku mu rus ku mu def la yenn yi dafay yomb rawatina nag muy góor su amul ku mu rus dëgg mën na wàcc jaar fa neex taxawaalu ñu da nga ci mën dara mënoo si dara bu la waxee ne léegi bi laa wàcc da nga kaa mën nag wàccu heure bi ba pare violence tamit am na yu si bëri yoo xam violence foofu lay ëppee ci ñi nga xam ne si appartement yi lañ nekk parce que déjà amul leen ku leen àtte amul mag boo xamante ni mën na wax bàyyi ngeen bàyyi amul koo xamante ni rus ngeen ko loolu dafa métti ci ñaari côté yëpp la méttee te pare lu ci gën a garaaw Sénégal lenn dafa am sëy xale mag moo ciy jàpp buñ bëggee sëy bi dem mais xale léegi dañ leen may rek mag ñi dégager seen responsabilité te noonu toon sëy xale mag moo ciy jàpp surtout yéen maman yi nga xam ne yéenay may seen doom nit da ngay wax ak moom amaana mi ngi nekk kër bu mag amul ku mu confier problème am yow mi nga xam ne yow yaay yaayam yow la mën a confier problème am mais da ngeen ni maye seen doom bi ba pare bàyyi leen na mu ngay sëy ma ngay sëy non bu leen ko xoolee foofu maman woo leen seen doom yi nga waxtaanal seen doom yi loolu am solo la wallaay sëyu xale mag moo ci jàpp. léegi comme jigéen ñi bala ñu génn foofu jigéen ñi nga xam ne tamit tey dañu nekk ci néegu sëy xañ na ki ñuy sëyal yàlla daf ko may teraanga wala dara mais suñu amee problème buñ bëggee wax seen yaay wala seen papa problème bi sax ñu ne la boo génnee ci sëy bi bàyyi naa la àdduna ak alaaxira nga xam ne pression bi tey da ngay dem ba famille bi nga jóge woon sëy sax ñoom ñoo la koy teg ngir intérêt bu ñuy am ci ku góor ki mais parents yi tamit dañ lay pousser rek mais nekku ñoom ñooy sëy bi Modou nit lépp loo xamante ni yaa ngi koy def arrangé wu la
bakka fa nga dem wuy ji leneen chaque fois li may wax yàlla am na beneen ndawal bu dul yàpp kese ak jën même say parents bu fekkee sëy bi boo ko bàyyee ma bàyyi la mais ñoom suñu sëy bi yow yaay sëy bi ñoom lan lañ ci mën gunge dong lañ la mën a defal maman yi wallaay seen doom ñu ngi souffrir ci kër yi de bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax margale na boo demee boo tasee sëy bi nangam ak nangam ma bàyyi la non non war a demee noonu yow balaa ngay xool sa intérêt doom ba pare daf ci am solo yéen ñi yéen poussé seen doom yi ci yu baree bari te du ngeen ko xam nekku na xale da nga koy maye rek pare nga ci rek non mi ngay sëyam rek jëkkër ji am na xaalis amaana jëkkër ji 100 000 francs yooyu mu lay may sa doom est-ce que jatul métit boo xamante ni 1 million sa jaru ko te woowa sa doom laaj ko ban jafe-jafe ngay dund am na maman yoo xam ne amuñ duñ laaj seen doom la ngi dund de bu xale bu góor bi jaaree wàcc leen benn saako ceeb wala benn litre diwlin ñoom pare nañ yaakaar nañu seen doom ñu ngi ci óolala fekk seen doom nekkul ci dara bu bëggee parfum sax dañ koy may ba pare cadre boobu noonu xale góor yi nga xam ne seen jabar yi joxuñ leen dara ba seen jabar yi di wëri beneen góor loolu war nañ cee mën a wax tamit de mi ngi tëj réew mi voilà effectivement tey en tant que jigéen loolu lan moo koy andi jigéen mooy bon pour bëgg beneen góor wala des fois ni ngay dundee sa néegu sëy mooy metti ba nga dajeeg benn góor boo xam ne xañ na waxtaanam dina douche wala dara ci dal ci yow ba détourner sa main kon loolu lu koy waral jamono ji bari na trop lu koy waral jamono ji bari na am na ñoo xamante ni ñàkk am ku leen déglu boobu benn cas la parce que nit dafa bëgg koy déglu nit daa bëgg koy déglu rawatina koo xamante ni mu ngi biir këram di dund ay jafe-jafe bu génnee gis benn Moussa Ndiaye mu ne ko mais soxna si na nga def yaa ngi ci jàmm ça va mais gën naa laa gis de naka mu rocc benn 1000 francs jox ko ne ko yokk ko sa dépense bu gannaaw subaa mu jaaraat fa xale bi góob yëkkati waat 2000 francs ne ko yokk ko sa dépense bu ñu tellement bi xale bi góob dootu ko wuri de mais xale bi jigéen bi da wuri ji xale bi góob ndax 2000 francs yi mu koy joxe 1000 francs yi mu koy jox am na ñoo xamante ni cadre boobu la ñuy duggee ci farantu am na ñoo xamante ni dañoo bëgg lu bon te damay dégg mag ñi naan jigéen boo ko yàggee teral day am sa kersa waaw si loolu ñëpp la dañ naan ku ëmb sa sànqal la ñuy wax am nañ ko merci beaucoup dañ koy wax te wax jooju lu wér la nit ki mën na la rusee lu mu lay rusee peut-être sa loxo bi nga xam ne mooy jëm ci moom day dem muy tamit dafa am benn kersa boo xamante ni da koy jàpp ci yow bu nekkee xale bu góor bu saay-saay la dajal comme benn Moussa wala benn Modou wala benn Bili merci beaucoup benn Bili man dama def yooyu yaaram la wala benn Bili kooku tamit day profité rek te loolu yu bari mi ngi bëri ci dëkk bi bay bëgg a dee mën na tulleeg màlli nag léegi moom période bi moom ci femme mariée yi la ko xale góor yi kal barki yàlla kal di ko célibataire de ci femme mariée lañ ko kal noonu xale góor ñoo naas ñii léegi balaa ñuy jeexal parenthèse boobu tey ba tey am na jigéen ñoo xam ne ci biir néegu sëy bi xañ na bu coono yi jàllee xuloo yi xeex yi fi boroon a neex muy kaw lal bi bëri na ci ñoo xam ne tey seen jëkkër bu ñu nekkee ak ñoom dañuy jàpp ne ku jigéen ki rek moo war a def lépp bëri na it wala góor ñoo xam ne sax ni ñuy sëy dafa dem ba dafa violent waa xam nga ku nekk ak na nga xam ne moom ngay sentiré ak ku ne na nga toggee sa bopp janax loolu mu ngi ci am na xale góor yoo xamante ni ñi lañ koy defee am na yoo xam ne lañ koy defee ku nekk na nga sentir moom koy defee mais ci jigéen ñi laay wax violence moom wax dëgg fa yàlla bokkul ci sëy ma ne dóorante ak xëtante ngàddante ma ne bokkul ci sëy lépp ci respect la ak sutura xale góor yi tamit ni ma koy waxee rek genre Mbodja Mbaye gi moom ñu ngi fi sexologue yi ñoom ñu ngi fi sexologue yi genre Mbodja Mbaye gi ñoom Mat Sala non Mbodja Mbaye gi ñoo ma gën a aay ci mbir yooyu noonu ñoom ay sexologue lañ ñoom ñoo ma gën a aay xale jigéen daal sëy bi daal moom li nga ci mën rek def leen ko ci ci la bokk affaire bi neewuñ moom mooy téye sëy bi carrément mais ci la bokk ayca léegi nag bu ñu àggi bu ñu nee sëy tamit daan ne tas léegi bu ñu nee tas nag tey dañu gis ne jigéen ñu bëree bëri xañ na dañuy sëy benn ñaari at ñetti at ñeentu sëy góor am fa ñaari doom wala benn doom wala ñetti doom après yàlla xëy weddi sëy bi tas ku jigéen ki mooy dem yóbbaale doom yi léegi bu yóbbaalee doom yi ginnaaw sëy boobu noonu xañ na ki nga xam ne moom la doon sëyal dafay fireeku nekk ak beneen jigéen fàtte na njaboot gi bàyyi ko ak ku jigéen gi tey après ñoom tamit ñu yóbbatu ko di dundaat yeneen métit yoo xam ne ñu bëri sax duñ la ko mën a nettali loolu bëri na fi Modou ba pare loolu góor gu koy def ku ne xalaatal ëllëg bu baax a baax imagineel xale boo xamante ni sa ñaar dërëm fekku la ci moom ba xale bi dem ba nekk mag est-ce que boo demee ba nekk mag est-ce que yow sañ ngaa wax ne kii sama doom la sañoo ko def sa ñaar dërëm fekku la ci moom am na góor ñoo xamante dañuy divorcé ba pare divorcé waale xale bi yoonam ñëw si xale bi ci buumu sëy la juddoo yoonu xale bi nekku ci mais lu tax ngay sëy ak jigéen ba yàlla weddi nga ne yow da ngaa war a abandonner sa doom boobu sa deret la
rawatina yow nekkul ne carrément ne li ngay wax nii ne xale bu góor bi rek mooy abandonné de même sœur yi dañuy abandonné yaay ji dafay abandonné waa kër ga ñëppay abandonné yaakaar ne amuñu beneen direct doo dégg sa ku la ci woon na la sax ah ana sama doom mbaam mi ngi ci jàmm wala bàjjen bu woote na ah ana suñu doom ji mbaam ci déedéet yow bokkutoo ci sëy bi yow écarté nañ la loolu pour lan la xale bi ci biir sëy bi la bokkoon yàlla weddi na xale bi dañ ko war a toppatoo loolu moo nekk li nga xam ne moo war xale góor yu koy def wallaahi doo gën kenn demin bu nekkee ku ko ciy défense soo ko bawul sa doom la yaayam boo ko divorcé woo doom ji yaay nga divorcé seen doom yi bàyyi leen xel seen doom yi mooy ñoom ñu nekk seen ëllëg wallaahi ñoo nekk seen ëllëg fii ku fi toppatoowu sa doom loolu sa problème la bàyyi leen divorcé yaay divorcé doom yi si ngeen war a xool seen éducation doom yi c'est important xool seen doom yi si lan lañ nekk c'est important noonu la ñuy def ba benn waay yàlla benn moodu jóge fee indi xéewalam pour ko xale bu jigéen bi encaissé waale sa doom bu defee nag ñu ne beneen góor takk na ko jël na doom ji déedéet est-ce que defal nga lu war ci xale bi ba pare defoo lu war ci xale bi léegi benn waay yàlla ñëw na nopp yaay gi nobbaale doom ji parce que ku bëgg ganaar bëggaale ay nenam tamit ñoo te dëgg tamit bu defee nag ngeen ne nang sama doom fekk na yow yaa toppatoo doom ja ba xale bi màgg xale bi nekk dara yow nga ñëwaat tey imposé sa bopp naa sama doom la doomu deret la waaye nekkul doom boo xam ne yaa ngi yar sa bopp benn instant wante dëgg mën ngeen tafaare ndox trop waaye mun leen jàpp seen ndox yi léegi yeneen jigéen ñi nga xam ne tey dañuy fekk góor boo xam ne dafa divorcé ak beneen femme bàyyi ko ay doom léegi yow nga ñëw dugg ci ko góor gi di sëy ak moom xañ na ko góor ki bu bëggee yónnee ay doomam 10 000 francs sax yow yaa koy bañ loo te xalaatoo ne li dal kële ëllëg mën na laa dal waaw mu loolu dinaa ci wax ba pare sawar naa ci wax parce que amaana dund ma ko 100% mais jege naa ko parce que divorce fu mu am fu ne xaajaloo am waaw divorce fu mu am fu ne xaajaloo am da ngay gis sa papa takk beneen jabar jooju ñëw li ñuy wax chaque fois naan doomu jàmbur du sa doom ñoom bu ñuy ñëw noonu la ñuy ñëwee ci biir kër gi parce que le fait que ñoo leen doomu jàmbur sa doom rek dañuy ñëw commencé écarter parce que doomu jàmbur sa doom wax boobu dafa rëy nit ku la bàyyam takk la indi la ci kër gi pour nga xoolaaleel ko ay doomam la mais da ngay dem mutuellement bi yow mi nga xam ne yaa wàllan si ñëw yow nga aakimoo kër gi ay doomam ñuy souffrir ay doomam la ñuy mettre à côté yàlla bu ko yàlla nattu nag ba yow nga am fa ay doom ñoom ñi nga xam ne seen ndey jóge na fa ñoom ñàkk nañ seen papa dina woote laaj leen naka ngeen def wala moo leen métti bu rawee nag tante joo xamante ni moo raw firawoo na moom kooku musiba la ci kër dañuy ñëw indaale seen seytaane boo xamante ni kenn mënu la ko expliquer bu defee yow xale bi yaa ngi ci biir kër gi yaa ngi souffrir munoo wax sa papa yéen nii sa kër yaay munoo faa dem te tamit di leen wax ne la yéen ñi nga xam ne yéen toog seen kër papa yi ku am kër ndey ku am kër baay plutôt am nga kër ndey dem leen ngeen xooli seen ndey bu toog sa kër papa ngay souffrir na sama papa bëggul ma dem leen ngeen xooli seen ndey ci lan lañ nekk moo gën yaay jàmbur yi nga xam ne yéen a jël doomu jàmbur yi di leen mugal ci biir kër yi da ngeen a am doom de te kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la àdduna buñ toll nii lépp loo def doomu jàmbur wallaahi day fay si sa doom parce que man dama ko dund li may wax nii dama dund li may wax ne ma nekk kër goo xamante ni sama kii jiit la moom moo fa nekk mu xaw a métti trop nag parce que lépp ki mënu ko wax ci télé ki mënu ko ci micro am nag yar bu métti tamit jaar ci lu nekk tamit amaana sama yaay bu nekkoon ci kër googu loolu yëpp dama dal parce que tey neex na tey ñëpp di xàqataay di reetaan mais am na yoo xamante dafay des ci xolu nit lum la yéene dafa am loo xamante ni day des parce que kenn mënut a baale lépp. non xale du fàtte. Merci beaucoup xale du fàtte. tey neex na ni tey ku nekk di tooñ di wax mais am na loo xamante fond ci yow mu ngi ci yow kenn mënu ko dindi. bàyyi leen xel yi seen doomi jiit la yi nga xam ne moom ngeen fekk ci biir kër gi. ci biir kër gi la ñu bokk seen yaay dañ fa sëy ba jóge fa yow nga ñëw yamalee sa doom ak doomu kooku man pour man sa doom moo la war a sa doomu kooku moo la war a gën a sax sa doom bi nga xam ne moom nga jur parce que kooku yaayam dafa dem bàyyi la ak moom ngir yàlla na rafet parce que suba moo tax kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la bàyyi leen ci xel bu baax a baax yéen yaay jiit la yi nga xam ne da ngeen a fekk seen doomu jëkkër ci kër yi jàpp leen seen doomu jiit la yi macha allah may profité ci loolu di wax ne man moom yàlla daf maa may chance dund ma loolu ndax fi ma yaroo sama kër tërandoo ay soxnaam maa leen gënaloon seen i doom ba ma fa jógee sama kër ndijaay sama tante yi ma fekkoon sama kër ndijaay ñoom it seen i doom dafa mel ne man lañ juróon moo tax wax dëgg yàlla man yàlla dogal ne dund ma loolu am na yoo xam dund nañ ko metti sax léegi Mati ñu ñëw ci beneen source mooy que
bu loolu yëpp amee divorce am tàqalikoo am yëpp am tey ñu dundaat beneen dimension boo xamante ne bi tey jigéen bi divorcé dafay gis jeune boo xamante ne bi xale lay doon musul am jabar yàlla mun na dogal relation seen diggante relation bi neex su demee ba war ko takk nga dégg parent ku góor ki ne ko non xale du takk jigéen bu sëy ba tas loolu moom lu ma koy wax damay jàkkal ak yow loolu dama ci fier bokk damay jàkkal ak yow soog ko wax léegi foo ma jàkkal Modou ke soog ko mën a wax Modou kaa boobu noonu mi ngi toj réew mi maman yéen lay waxal léegi ni fu ma demoon nii léegi nii de mu ma expliqué benn débat Modou nee na doom dafa bëggoon takk koo xamante ni moom jabar ji moo ko mag non xale bi moo ko mag comprendre nga baax xale bu jigéen bi moo mag doom xale bu góor te ñaata la ko magee 2 ans 2 ans la ko magee yaay jën du ko takk léegi sax te mère bi loolu la ma wax man maa ne carrément du ko takk mu dem takkali ko turandoom man ko yow est ce que xam nga xale bu góor bi laay est ce que yow xam nga xale bu góor bi lan lay dund mu ne loolu sama yoon new si en tout cas daal man nee naa du ko fi dugal takk na sama turandoo indil ma ndax est-ce turandoo est-ce ndam na ko ma ne xale góor yi en tout cas sama loxo sax bu baax a baax doxu bi may tax dafa ma intéressé comme ba mati waaw ma ne xale góor yi su ngeen nobee koo xamante ni même moo leen magee sax 5 ans ba 7 ans dem leen ba mu neex fii ki nga nopp ci réew mi fu mu toll nii ki nga nopp moom ngay takk ki nga nopp moom moo la mën a muñal koo noppul mënu la muñal te xale jigéen ñi léegi genn waa léegi kenn sëyu si nag moo wax ko ci écran laa koy waxee kenn sëyu si taluñ dara man ak ñoom a yem perruque bi sëba bi dàll bi lañ tal ak fan moo am programme loolu lañ tal sëyuñ mag ñi ñooy sëy mag ñaa ngi sëy ci réew mi lu neex a neex rawatina nag 35 ans yi 40 ans yi 45 ans yi ñu ngi sëy lu neex xamuñ loo amul xamuñ loo ñàkk te loo am lu ne danañ ko bokk ak yow boo mënee sax ñu ñooy dem wuti sax ñëw jox la ba pare ànd nag ak compréhensif ànd nag ak lan ak set lu am solo tekki nag amee compréhensif bu baax a baax si yéen ma ne vive les femmes divorcées vive les femmes âgées ba pare nag bu ñu nee femme ñi nga xam ne dañuy divorcé am na si ñoo xamante ni Modou ñu ngi toog ba 40 ans amuñu jëkkër ci mag ñi lañ bokk mais ñooy sóoraale wuñu leen parce que dañuy dem ba mu ñu tam lañ naan mooy magi kër gi te mosuñoo am jëkkër te tey jii xam nga lañ leen yéene benn paa boo xamante ni am na 4 jabar ñu takk ko takkoo lu tax takkoo te kooku mës ta am jëkkër ñooñu tamit ci société bi lañ bokk kenn mënu leen cee génnee ñi nga xam ne toog nañ 40 ans amuñ jëkkër ñooñu ñoo xale ya yem takk leen dañ lay sëyal lu neex ma ne xale yi sëyuñ mag ñee sëy ah dégg naa de comme ni ko ñoom Billy ñoom Momo Saliou waxee nee nañ femme divorcée yi boo leen sëyee boo leen takkee nekk xale dañ lay boor bien sûr pourquoi pas nee naa ñu ñëw sëy lu neex maa duñu ma yóbbu moo non kenn du la yóbbu waxal rek kenn du la yóbbu kan moo la ma ne mag ñi ñu ngi sëy lu neex ci réew mi barki Seydina Muhammad man mag ñi laa àndal de nee naa man maay avocat jeeg ji ma man maay seen avocat ba pare moo mu ngoon naa leeral benn affaire bu ndaw ñi naan maire yi man waxuma maire boo xamante ni 50 ans la am jëm 60 ans mu leer man 35 ans laay wax parce que ñun lañ considéré comme maire Sénégal waaw ñoom lañu considéré soo amee 50 ans yow maam nga déjà Sénégal loolu la xam man 35 ans laay wax jàpp 40 ans ba 45 ans man ñooñu laay wax man waxuma comme 50 ans 70 ans de waxuma ñooñu de man ñii laay wax maire ji man waa kay xale yi takk leen ci 35 ans ya 40 ans yi ñu ngi toj dëkk bi ñoom dong ngay sëy keneen sëyut man de war na maa ñam 35 ans ya 45 ans boole ko nag ak expérience bu rëy nag tamit ah bon waaw ak ñoom expérience tamit loo jàng loo mën da nga ñëw récité boo ko xam dañu naan ABCD bokkul de yow ñoo mokkal léegi tey ñu àggalee ci beneen bis boo xamante ne bii lan moo koy andi ci jigéen ñi parce que jamono ji da ngay gis jigéen boo xam ne ñàkkul dara jigéen boo xam ne xañ na situation am yàlla baaxal na ko am na këram yor na otoom yor na léppam mi ngi gérer léppam waaye dafa am visu dem sëy ak xale bu ndaw daf koy jaral mu dem sax di wëri ci xale bu ndaw boobu waa loolu boo ko gisee nag amaan na ne dafa dem ba mag ñi ci nu mu gis mag ñi moo ko neexul bu dem ci xale yi comprendre nga parce que am na ñu naan xale ñoo gën a neex a ñoo gën a neex a orienté benn mun a nekk loolu mun nekk ne ñoo gën a neex orienté ci gis-gis mais mu gis mën a xale mu gën a neex orienté koo xamante ni lépp a matagut pour nga orienté ko da koy difficile même bu demee ba mat dootoo ko mën a téewati au début soo ko mënee orienté normal day bëgg rek mu toog ak yow mu infidèle mu dem wër ji leneen loolu kese la mais lu ñu naan xale bi lañ gën a mën a orienté naa nga mën góoma loolu amaa na xale bi day bëgg rek mu toog te fii jamono ji bëri na xale yoo xamante ni wallahi dañoo bëgg mag man xaw ma nag xale yi lan la gis si mag ñi nag man loolu moom jaaxal na ma torop xale yi lan la gis si mag ñi moom man loolu jaaxal na ma torop nag
waaye man ba léegi de wax dëgg fa yàlla gisuma mag bu ne ma mati xale yi ma gën a war a nangam mais xale yi moom bëgg nañ mag ñi. xëy na mag ñi ni ñuy toogee doomu daa bi la rek. ah ba tey de mën naa ne tamit de mag ñi dañuy ñooñ di la jox de doggal la gannaaw jox la. góor yu bëri mooy waral bu duggee ci néegu sëyam xañ na jëkkëram na Mbaye Ndiaye waroon a melu ko loolu mooy waral infidélité. ah man de dégg naa ku ne ma benn jour dugg ci live ne man balaa ñu may takk damay làmb. testé daal. waaw day moom noonu wax day testé day làmb. waaw làmb gi mooy testé. waaw testé ba xam. ba pare balaa muy dugg. ah néew ma bu kenn làmb de waaye. léegi sëy daa yàgg de kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la kañ lay jeex Modou nag digalu ma kenn mu làmb nag man daal fa laa waxee daa yàgg de kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la ah boo ci dugg na leer am na ci solo de. am na loo xam ne moom ñoom mu gaaw ci micro bi. man li nga ma gaaw ci micro bi en tout cas daal daa yàgg na leer te daa war a leer naaj balaa ngay dugg. kon laa li may wax rek yéen ñi seetaan yaakaar naa ne ku ci topp émission bi tey di nga xam ne Mati man damaa xamul sax famille la laa leen tudd dama xamul dama leen tudd ay kooba dama xamul dama leen tudd ay war a ñaang caacaak ko waaye daal en tout cas xam naa dinañ ko xaaraat parce que émission bi du yem fii Mati looy conseillé sa moromu jigéen ñi balaa ngay tàggoo. bon jigéen ñi daal lu ma leen wax mooy defal leen ba mu baax yi nga xam ne dañoo toog ci kër yi ne yaakaar ne ñoom dootuñu amati jëkkër commencé désespéré bàyyee ko non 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 sœur yi defar leen ba mu baax yàlla waxu kenn dara amaana benn gentleman ñu jóge fële di ñoom wallahi bu leen désespéré ñu si bëri Modou dañuy dem ba dañuy ñàkk confiance ci ñoom parce que nit ñi leen koy wan naa leen noo femme divorcée la valeur bi wàcc na valeur bi wàccu de jigéen valeur am du wàcc day dépendre ci moom mu bëgg a wàccee valeur am defarul leen ba baax wallahi defarul leen ba baax nit ñaa ngi ñëw gor yaa ngi ñëw gor yi ñu ngi fees dellu ci dëkk bi problème bi mooy dañoo xamul fan lañ koy wëree ci mais yéen a leen defar ba mu baax ngeen toppatoo seen bopp rawatina nag ñi nga xam ne dañoo am doom seen doom yi toppatoo leen ba mu baax sœurs yi femme divorcée yi toppatoo leen seen doom parce que seen doom yéen la ñu am amuñ keneen wallahi waaju baax a ngi ñëw te bu ñëw na day bette bu leen désespéré nekk fii naan nangam ak nangam divorcé na valeur bi wàcc na wala ñu lay jéem a minimiser bu leen bàyyi kenn di leen minimiser yéen ñëpp laay waxal femme divorcée yëpp fii ku fi divorce bu sañoon ku ne da ngay toog sa biir néeg say gérer ko ba mu normal mais soo amul leneen lu la gënal da ngay dem wuti ji leneen te yàlla waxul kenn dara courage sama sœur yi yéen laay waxal nekk leen ci jàmm ju bari yàlla waxul kenn dara leneen lu dàq loolu mu ngi ñëw. ayca nekk leen ci jàmm ju bëri comme niñ koy waxee ki ñu amoon tey mooy Mati Sall nekk DG wu Kocc Sam Couture li ma waxoon rek képp ku bëgg yëre foo mën a jóge rek boo ñëwee fii dina la sañseel ba mu baax macha allah émission bi xam naa du yem ci tey dinañ ko biisaat beneen. Mati incha allah dinañ ko biisaat incha allah tàggul ñi la doon seetaan. gars yi maa ngi leen di remercier bu baax a baax moom émission bi neex na macha allah. aja gars yi nag live bi par guddi lay doon def fois de. waaw live par guddi la ay foofu la live bi toje foofu moom lépp laay wax lu mu neex laay wax. gars yi dañuy dugg wax lu leen neex foofu lañ koy live foofu lañ koy waxtaanee foofu la ñu daal foofu la ñu tojee lépp daal lépp foofu lañ koy tojee ci biir live bi muy arobase Mati Sall bi. boobu moo nekk compte TikTok bi nga xam ne fi la ñuy live yenn nii dégg ngeen nekk leen ci jàmm ju bëree bëri dooleel leen sama sœur yi sama sœur yi ñu la am dooleel leen xale yu góor yi nekk leen ci mairie ba mu neex nekk guma ko nag mais xam naa ci biir ci suuf léegi tey xale yu góor nekk leen ci maire ba mu neex maire yee ko yor kenn mënu ko dindi maire yéen la ñuy wër. aja maire yee ko yor maire yee neex foofu la ñuy tëjee jaa ngeen jëf ban loof. aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wu ñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég